amatul désert. Dama daya sa kanya kecah gerte tufe namme acake brochette piso sebo peto amatul nakhwer ko man la raja xewru ba rakaju ma ngi fi ci tawfiq borom tawfiq bu tangé mu feex bu sédé mu feex képp comme jangoro bu ñëw fi da ngay feex té dama bëgg ñu waxtaan lu am solo parce que bo lo xolé Serigne Mamor kenn Serigne Touba nek RFM mi ngi fa di joxe lu baax ay conseil bo nekké su yoon bu bon bo déglo xam-xamam déglo ay jangatam di nga ci jëlé lu baax parce que man raja dama rakaju won bo ma fekk ma ngi roubé mais depuis bima commencé dégg Serigne Mamor kenn Serigne Touba dama né ciocio rek lé moi j'ai changé partout je fais rien je roubé maintenant pas ak 5 minutes de Pape Hann dañu ko déglu ak Iran Ndaw ndax ñu ngi waxtaan am solo ci wéru koor gi wante ngeen topp rajax ruube raqaaj man li ma amul solo amul sens de li ma wax amul solo amul sens bàyyi leen di ma suivre dama yàq seen weeru koor gi dama fay nekk si di leen waxal lu bon pour ngeen tegu si yoon bu bon si yoon bi nga xamante ni si bu la dee directement safara amul wéeri jaari daari amul damay wàcc arrêt 24 arrêt 64 wala arrêt 34 directement safara kon nag da leen déglu suñu ustaas yu baax Serigne Mamor kenn Serigne Touba ñu koy ziar di ko delloo ziar bëgg tawfeex nag boo Médou Seye maa ngi lay nuyu de passage acca ñu dem publicité daal di ñëwaat. Wooy yasa damoda kanja bayla gina ceebu jën man jàmm la man diw bu du diw ci ne diwoo naa ko ñoom rek mu yàgg bi sax laal naa ko mënuma ci dara sama teebee ni mel ne baxalu dëxee poli lan moo ci pexe pexe baa nii lii mooy Sac Boy White il lutte contre les impuretés de la vie avec le programme tasse anti-tasse hyperdépigmentation 100% naturel efficace pour dès le premier soir et ou le premier jour te lii Sac Boy White da ngay bàyyi xeesal bi bàyyi leen xeesal bi ngeen di bàyyi xeesal bi ngeen di bàyyi bàyyi xeesal bi boy dun lala li mu la tudd fii moo tax xam naa isaay am nga buzz man si mën nga bu ñu na raja wax na sama tur tay am na buzz raja moo fi nekk waa boy dun waa baax na yow nekk si jàmm sa reen yi ngay joxe ngir yàlla bàyyi ko nee naa la amoo xam-xam si mën nga utee xam-xam ni nga mel maa la ko def boy dun toogal dinaa ko xam mère aram de mère aram soxu laa koy wax ndax moo sa yaay ndax xam naa dangaa bëgg sa yaay kon nag dinaa ko wax ak ragal yaay boy Médou bu taa boy bu ma daan tooñ mën na ko dina ma ko wax sa yaay ay waa raja baal ma ngir yàlla bu ma boole sama yaay damaa bëgg sama yaay mi ngi fii ba Thiès mère aram baal naa la xam naa ko ay te tey nag boo leen gisee sama table bi ndeysaan ñi ma daan sponsorisé dañ maa bàyyi mais balaa maa dem seen sponsor damay bëgg may leen benn son arabe ndeysaan yaa ma dama juum mokkol ma parole mi hal parole laa mokkolul basin yaa ma boy Médou man ngay fonto naa la boole sa yaay mère aram dinaa ko daa daw yaram daa sama yaram mi ngi daw ndeysaan mala sen moo xoluma yaa mala sambane yaa maga boy Médou yow yaa ma tooñ sama xaalis naa la boole sama maam aram
ayca lii laa leen mooy dédicace bu ko defee samay sponsor dañ maa jaaxal dañoo yëg succès yëg seen bopp mango vert bu tey bu ma àdduna buñ demee ba xam mango vert man Radia man maa tax buñ demee ba xam uul man maa tax dank man maa tax li tax a tax ba tey jii ngeen di tax naan ri tax moo tax ngeen bàyyi ma yëg seen bopp mais yàlla baax na da ngeen beew parce que maa leen wane ba ñëpp xam leen dinaa ut yeneen sponsor ku ci mel ni Boy Medoune dina ma sponsorisé Boy Medoune yaa ngi may xool di nga ma sponsorisé fils I love you ayca fii la yam bu baaxee ci bala bu wadee si yéen la wala ci Medoune Seye la ayca Woy Yasa Damoda Kanya Baila Gina Kebujan Amatul Dazar Damada Yasa Kanya Kecah Kerte Tufe Namme Acake Boroshet Piso Se